Touba ñëwuñu pour concours ay sol wala concours ay takkaay wala ca yow Birame Mame Ndiaye Savon mii fi ne jour màggal lan la booy def ñëwuñu ba ay fansam ñëwuñu ba buntu këram taxaw di yuuxaloo gisoo vidéo yooyu. gisuguma ko. yàlla xam na ko dinaa la ko envoyé ba buntu këram lañ ñëw taxaw mu taxaw si balcon bi ñu koy yuuxaloo léegi ku xamul dara si màggal gi bien sûr naa la ko envoyé léegi ni naa la ko envoyé léegi ku xamul dara si màggal gi bu romboon buntu kër Mame Ndiaye Savon ñu ne kii ñii li ñuy yuuxaloo lan la ñun leen jaaykatub xeesal wala jaaykatub saabu boo xamante ni gis nga Birane nan waxante dëgg ñi dañuy caaxaan ñii ay xale lan yoo xamante ni yàlla teer na leen a may wërsëg xamuñu nun koy def ñun dañuy fo Mame Ndiaye mii day fo nan waxante dëgg day fo ay caaxaan képp la ne wallaay asim si ay caaxaan la ne site internet yam dajale këram ak góor te nag Kéré lu muy wax dagg na de Kéré lu muy fekkoon say góor yàlla dëgg sax ñooy daje këram nga mën a wax mais góor goo gis ñoom ñëpp dañuy dajaloo këram kenn terewul kenn màggal parce que màggal gi moom màggalu ñëpp la du màggalu ma Samba du màggalu ma Demba sëñ bi dafa woote daa woote ku nekk nag mooy ñëw waa ji léegi ki wàcc léegi nee na boo xoolee 100 télé wala 50 télé ñu ngi Touba sëñ bi télé kenn seetaanatu ko li si ëpp moom mi ngi xeeb TikTok naan da ngeen a foog ni te TikTok mooy réseau bi ëpp doole Sénégal TikTok mooy réseau bi ëpp doole benn vidéo mën nga ko def TikTok mu wër àdduna bi yëpp mais du question que ni ñii télé rek la ñuy seetaan ñii TikTok rek la ñuy seetaan mais Sénégal ñu si ëpp léegi seetaanatuñ télé xamatuñ li xew si télé yi seen téléphone yi la ñuy yor bu duggee si yi si ëpp application TikTok la ñuy dugg kon TikTok mooy réseau bi ëpp doole fii Sénégal xale yëpp si la ne mag ñëpp si la ne mais moom bu xoolee bu toogee naan benn télé yi bari nan kenn ku ne yaay xool lu la bëgg a xool wala léegi déedéet du loolu de mais en tout cas Bira gis nga man kër soxna Momy Kébé mag falaa daal maag Lamine Daaru maag moom falan daal ñetti at a ngi nii fa la nii daal. soxna Momy moo nekk doomu ñu ko Kébé ñuy wax wala. moo doon ñu ko Kébé bi waaw. mooy doon mu ngi dégg ne mi ngi def lu rafet macha allah wax dëgg yàlla moom yar ak teggin est-ce que mën nga cee ñëw tuuti moom par rapport ak tendance bien sûr kii du mu tuddati wàññi sa téléphone bi yow wàññi sa téléphone bi damay wax live maag Lamine Daaru pendant 3 ans ngi nii presque fa la nii daal buñ ñëwee nekk spécial la ñuy jox macha allah maman bu bëgg lu baax la ca ku ñëpp war a roy la xam nga Bira ki la woo nga ñëw nga di influenceur ñëw këram mu tëjoog yow wéet wax la lim bëgg si këram ak lam fa bañ wax la ni la nii laay doxale nii laa bëgg a màggale bëgguma xumbaay bëgguma yuuxaloo bëgguma dànkaloo ah tam ñoom ñii ñëpp mën na leen a jënd ñoom ñii ñëpp mën na leen a jënd mais taalibe gi daa nëbb lépp yàlla xam na ko lii ñii di concours muy ay takki or ak takki yéere ay rob yu rafet yooyu yëpp ay nag la koy jënde ray def si ay paan këram ngoon ñi dëkk si sancaan yi néew doole yi ku ñëw nga jël sa paan yóbbaale sa xéewal yëpp envolo nga lépp dala ko jox nga yóbbaale boole koog noppi gis nga aw lu bon moom Bira kenn du ko roy ñii danoo ñëw pour concours nan waxante dëgg danoo ñëw pour concours ay sañse lan na bëgg a nekk Ndakaaru moom lan bëgg a nekk Touba ca loolu mënul ne buñ leen teelut a freiné nag buñ leen teelut a freiné waaye sëñ bi Bira ñi ay fokkat lan ñun xam nan nag si réseau yi lan ne ay fokkat lan ay waxante lu bon tësante buñ leen teelut a freiné laa la wax màggalug déwén nga gisaat keneen ku mel ni moom wala ñett ñu mel ni ñoom ñu ñëw nag dàggasante bi si réseau yi gauche droite ABC gi di dàqe lim yor ñëpp yéene nañ ko waaye fokkat la fokkat la ñi mi àndal xale yi ñu si bari kenn yaruut yar sax defuñu leen ko lijjantiwuñu diine dañ koy mbubboo képp mais la war sa diine dëgg defuñu ko
sëñ bi màggal gi la woote màggal gi nag berne la jàng alxuraan sant la ko yàlla mais indi sa 1000 yére Touba di concours am na si yoo xam ne ak ngi sàlla sax ay waneew la nan waxante dëgg am na yoo xam ne ak waneew la bira wallaay asim ak waneew la waaw mais lii moom bu si gars yi teelu te jóg déwén di nga gis leneen lu garaaw bira lii moom man maa la ko wax ndax yan na nu yàlla musal si xale bu yor xaalis amooy conseil xamoo foo jëm waaw li ne sa xel rek toujours ngay def kase barki alxuraan waaw mi ngi noonu ñu xam ne ñu nit li ñuy wax ni yëpp amuñu lenn lu ñuy compte si jëmm ji mais sunu soit sunu mag lay doon wala mu doon sunu rakk sunu jarbaat wala sunu ñu yéene ko en tout cas maanaam carrière bu rafet fi nga xamante ne am na ñenn ñoo xamante ne mujj nañ fa mu bañ fa mujj parce que tey moom borom tour la en fait parce que maam li mu def amaan na am na ñu bari ñoo xamante ne def nañ ko amul tolle bi mu am nii donc nag nit bu la yàlla mayee daraja may la tour yow yaay xool na ngay defee parce que tey boo defee genre yu mel nii ba Touba tey wala boog xalif yeeg wala boog direction bi ñu yor maanaam li nga xamante ne moom mooy màggal bi commencé di wax si yow yaa ngi commencé créer sa bopp problème yoo xamante ne déwén wala boog yeneen màggali si ñëw mun nañu am ay limites yi ñuy teg dans ce cas loolu noonu yëpp luy wàññi sa daraja la luy wàññi sa doole la donc c'est quelque chose boo xam ne dañ ko bàyyi xel ñëw ñu pour xas ko ñëw ñu pour wax ko lu ñaaw mais dañu ñëw rek pour wax ko mu gën a defaraat tànkam mu gën a defaraat doxalinam mu gën a defaraat toogaayam jëmale ko ci màggal bi di woote. gis nga bira yoonu murit sax maanaam dëgg la sax l'islam daa am na muy doxe rawatina sax yoonu murit l'islam ñun ñëpp ñoo ko bokk. yàgg nga ci ligne bi boo pare nga mayoon damaa xaw a jàpp damaa yëg ci ligne boo pare. jëlal bira yow faala la fi jiitu sax yow soxna si. may leen ma rek maa lay envoyé lu am solo lu ma bëgg a déclenché te boo dugaatee rek da nga may ruube. waaw faal ñëwal yow la lool rek sama loxo yee jàpp ma bëgg sànni tuuti kàddu rek. salaamaaleykum wa rahmatulah ma fa ñëw am lu am solo lu ma bëgg a déclenché rek te sama xel mi daa gaaw a dem. dama waaw. yaa ngi Touba ba léegi wala yaa ngi Dakar. maa ngi Touba ba léegi ñibbi seegu moom maa ngi Touba nii. Dakar jamono ji ñu ngi taw ñu ngi xamante ni waaw moo gaañu. allo. si suuf bi. ah. dama déggul bu baax. mu ne. waaw. maa lay dégg. waa acca ñëwal continue. waaw li may wax ci li nga xam ne moom moo xew rek ci problème bi xew Touba sànq maa ngi dégg bu koy laayal waaye gis nga Iblis kenn ëpp ko mbooloo te taxul gisul musoo gis ku ko tuddee doom maa ngi déggaat ci kàddu waa ji mu ni man nga may nit ki paas Maam Ndiaye Savon kooku ñu may paas Maam Ndiaye Savon ko ëpp màggal loolu du dëgg ndax yóbbu nañ fi nit màkka te defe naa teewu daa jàmm jàll te màkkam day nangu ajam day nangu te nit ki boo koy layal da koy layal ci xam-xam ak argument nit ki loo nekk complexe ba nit ki bu nekkee ci erreur doo ko wax makkatal mu karamatu mosoo gis ku fay dem di takkaay ay or di jaamu ci yàlla pour dem màkk aji di takkaay ay or di ko concours te Serigne Touba wootewul caaxaan jaamu yàlla la woote santal leen ma yàlla la wax waxul ñëw leen takki or ñëw wax leen ñëw takki wurus ndax màkk da ngay dem di aji màkk demoo fa di jaayante tak mosul ngaa gis ku ñoom ñi ku dem màkk ni da ngay takki wurus boo demee looy def tënlaayu ngay def toroxlu delloowaat pour jégalu ci say bàkkaar noonu nag exemple boobu ngay joxe fii ci Touba waaye pas naan nit ki joxe na bernde wala nit ki de ay Aïda Diallo ñoom de kenn ko ci ëpp doole lan moo ko ba mbuur du ñàkk ndigal moo ko ba te li muy def li muy joxe ñoom ñi amul kenn ku ci joxe cersa waaye ñàkk jëfe ndigal moo tax tey mun koo defee biir Touba nit da ngay wax te yàlla tax te bàyyi naa féq Sénégal li ko gën a rey mooy góor ñu ñàkk jom ñàkk fayda ñàkk argument di complexé di yappar ci ay ginnaaw doomu aadama nit da ngay gëm sa bopp nit ki lu mu mën a doon ak lu mu mën a def bu nekku ci dëgg da nga ko koy wax ndax tey Maam Ndiaye Savon ak Ngoy Fall moo jur ñoom Maam Ndiaye Savon te ñoom Maam Ndiaye Savon dañuy juri ñeneen ëllëg comme ni ko Kayre waxee ndax tey bu ñu teeroon a feree na Ngoy Fall defe naa tey ñoom Maam Ndiaye Savon du ñu am fitu tey ñëw di def lii Touba te Maam Ndiaye wax na ko ci kàddu boppam nee na man ci ginnaaw Ngoy Fall laa topp di ko roy kon moo leen ubbil porte bi kon nag da nga koy teel a feree na wala muy sori man xàmmewu ma Maam Ndiaye Savon ak Demba Ndiaye soxna moo bi kebe bil diggu bàyyam a ngi nii sama ginnaaw mi ngi nii su ma taxawoon fii wan leen ko njuga kebe
ñoom seen li ñu amoon bu ñu ko mélangeoon seen famille ñoom ñëpp mënuñoo tabax lii bàyyi bu soxna mooy tabax nii mi ngi nii sama ginnaaw muy palais bii bu ñu de mélangeoon seen bopp ñoom ñëpp mënuñoo tabax birig duñ ko fi yëkkati fii te taxul toroxlu la wane ci màggal gi ak te ñoom moom rek mën na leen a jël barki maam Serapal te fi mu doon nii ren moom soxna Modou moo yor bësu màggal gi lan moo ko may ak cause ñoom Mame Ndiaye Savon ndax jigéen la muy jigéen te mu ëppale leen fuuf mu doon def ni ñoom te defu ko. doy na waar trop. te bu dee rafet daf gënuñu ko taaw gënuñu ko doon jigéen gënuñu ko doon jigéen ëpp ñu ko alal. nañu respecté dëkk sëñ Bamba bi sëñ Bamba wootewul puukare xeexul dëkkam bii pour puukare da koo jaade jaamu yàlla ba yàlla may ko li nga ko may mu woote ni ñëw leen sant leen ma yàlla. bi lii sa wareef ni ko fi Aïda Ndiaye Badaloo lan moo ko mën tur ci yoonu Serigne Touba Aïda Ndiaye Badaloo chaque màggal ay mbànni ndox naan teg takk laxasaay ndiggam door ay njañam. mais kon dem bañ a rafaatee la ko Porokhane jox ko Porokhane mu gérer ko ba mu doon mission bi foofu. yow Fall en tant que Baye jàngale Serigne Touba waaye nekk naa fekk doon ñu wax dëgg bu ñu toogee nga naan non réseaux sociaux yi ku nekk yaa ngi sa téléphone loo def pour ñu wane ko dañ koy wane ñoom ñoo bëgg mu fees ñu fesal leen ko. dëgg la defuñu nëbbatu kon bàyyi leen caaxaan yi te bàyyi naa fekk yi te dëkk Serigne Bamba bii li ñu fi bëgg ngeen defal ko mooy dëgg koo koy wax ngeen wax ko. fii woote wuñ fi puukare bu dee puukare dem leen ca Wally Seck ba wala ngeen dem ca Sidi Diop ba wala feneen ak feneen fii jaamu yàlla lañ fi indi kon jaamu leen yàlla te ñibbi mooy dëgg lu fi waaye di def pour xéewal pour berndeel doomu aadama nga berndeel ko mu doon ak yokkati ci yow mooy li gën waaye toog fi naan ay ku ñu may paasu màgg rek ku ñu may ñaata nit lañ fi may paasu màgg te teew dañu aji ñu màgg ab màgg waaye leen naa fekk day wax dëgg waay jërëjëf jërëjëf Fall nanguwuma may dama góor a ngir yàlla maa ngi ñaan rek patriote bi maa la ñaan ngir yàlla góor may ko may leen ba Serigne maa leen ko ñaan ma koo jàpp au fait Bira Fall nañu waxtaan rek te yàlla rek tax mais léegi nañu d'accord dama lay defal 5 minutes bu fekkee doy na nga développé su jeexee rek ma jox keneen waaw mais dangaa déclenché 5 minutes bi te pare goo wax minute yaa ngi dem waa ayca demal ma commencé 5 minutes kon ndax léegi julli julli may leen ma ngir yàlla bu leen ma dagg may leen ma ngir yàlla bu leen ma dagg au fait Bira man damaa dégg ay wax ci affaire màggal gi ci Mame Ndiaye Savon mais maanaam doomu aadama moo war a maandu ci nit gis nga maandu su ma amoon rek kenn du sonn Mame Ndiaye li mu liggéey moo ko moom man faraluma maam de ndax maam defaluma 100 francs damay liggéey sans maam bi may liggéey xaw ma maam bi TikTok xewee la nit ñi xam maam mu ngi doon liggéey avant TikTok di am kon tey bu ñu bàyyi ba màggalu tey bi nga xam ne yàlla may tey ji ñoom doomu Njuga Kebe boobu ñuy wax moom dafa judd fekk lépp sotti maam dafa am jaar-jaar maam tey li mu am réseaux sociaux yi ko may tey su wonee ci réseaux sociaux yi war na li ko yàlla may mu dem ci dëkku Sëñ Bamba bi tabax fa kër yóbbu fa ay mbokkam kese ay jàmbur yàlla ñoo fa ëpp ay mbokkam mu berndeel leen jox leen ñu lekk jox leen ñu naan ñu màggal këram mu dalal leen këram ba pare moom mu sol ay sagar mënta nekk Mame Ndiaye li mu sol moo ko liggéey kenn du taxaw ne Mame Ndiaye maa ko may 100 francs wala Mame Ndiaye dafa am far fi wala Mame Ndiaye dama koo gis fee non da koo ñàkk moo ko moomal boppam kon lu ko neex la ciy def màggalu Sëñ Bamba gi lu ci waay def lu nekk tew mu lew la dong de yàlla da koy ful maam royul ci jaaykatu dorog maam royul ci taxawaalukat maam dafa roy ci liggéey maam dafa roy ci ñàkk tedd ba am tey li mu am kon nañ bàyyi balaame bi nañ bàyyi Mame Ndiaye Savon mu tranquille li mu yor moo ko moom li mu sol moo ko moom du puukare ndax du moom dong ko njëkk a def maam nag daa wér dungu faral du kee li may wax ni damaa bëgg nit ñi xam fi may waxee du question que ay nii ak naa Bira non da ngaa faral Mame Ndiaye Savon rek da ngaa faral Bira waaye wàcceel kii waay Bira wàcceel kii waay doo ma dagg de Bira wàcceel kii waay am na loo xamante ni waroon naa ko sax koy waxee kay da ngay tëj sa micro doo ma dagg laa la wax da ngay bàyyi ba ma pare wàcceel kii Bira waay kii de caaxaan ab caaxaan kat la man bëgguma sax a wax ci Mame Ndiaye léegi néew ñu si ay fo Bira wàcce ko waay wàcce ko Bira waay wàcceel kii waay
Maam Ndiaye li mu liggéey moo ko moom effectivement d'accord nañoo ak moom xam nga liy wax loolu du wax ji mais yow bu Maam Ndiaye liggéey na am na xaalis war naa ñëw Touba def lu ko neex loolu ay wax la waaw wuy ma léegi Maam Ndiaye liggéey na am na xaalis rek day ñëw Touba def lu ko neex rek loolu ay wax la non yow waaye non waaye man Maam Ndiaye man contre mu ko de man dama ko bëgg ñu bëgg gis nga xam nga luy wax ji yéen ñi jege Maam Ndiaye ca bëgg ko xam nga gis nga ñun ñii bila ñun ñoo bëgg Maam Ndiaye yàlla xam na ñii bëgguñu ko billaay bi la ñoo bëgguñu ko parce que buñ koy wax lii mu continuer ci lii mu nekk nii ñoom bëgguñu Maam Ndiaye nañ wax rek ci yàlla tax Maam Ndiaye ku koy conseillé ne ko yoral ak taal bi gu mat sëkk li ngay woote Serigne Fall soo ñëwee Touba dee ko wone parce que mën na ko faa wone ba xëy dem ca coow du jub dara du am mais nag nii ñu koy def nii di ko forcer nii ñoom bëgguñu Maam Ndiaye dañ koy dugal ci guute rek ca la gars yi lu tax ma wàccee Serigne ak kii Ndeya mooy ñoom ñaar ñëpp kenn nangootul déglu te dañu bëgg live bi aussi nit ñi déglu ñu Kairé Ndeya moom xam nga sunu nit la ñun ñëpp malgré que nag man mi taal live bi man d'accord ak Ndeya mais nag su ma sañoon dama koy bàyyi moom mu wax ba daaneel man d'accord ma personnellement ak moom ay propos am mais su ma sañoon bu yéegee ñu bàyyi ko mu daaneel voilà donc góor a ñëwal la tant que ñoom Ndeya ñëwaat ñoom Kairé ñëwaat ak ñoom Muna yi ñëpp dañu war a wax parce que tamit ñi ngi wax mais xam naa bu ñu terminer si page bi dinañ wax si décès bi nga xamante ne moom la ñuy annoncé que Eva Séduction dafa faatu ñu ngi ñu koy wax nag d'après information yi ñu commencé dajale yëpp tout semble dire que ne information bi dëgg la mais nag dañuy continuer di ko vérifier pour ñu am si lu leer ñu doo ko annoncé de manière officielle góor a ñëwal. maa ngi lay siyaare bu baax Bira di siyaara Kairé mi ci kaw ak ñi jot a wàcc ñëpp di wax ne dafa am loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk muy Touba dëkkub Serigne Touba dëkk bi mu koy sanc kenn jox ko birig dafa jóge Daaru Salaam ñëw sanc Touba màggalu Touba Serigne Touba bi mu koy woote Serigne Touba da ko fondé woote wu ko da ko fondé bi muy fondé màggalu Touba aw bëy lañ ko jox mu jël bëy woowu jox ko sëñ Mat Jaw Paxa ne ko demal nga wecc ko am xar mu dem ci genn këru pël wecc ko am xar ñu andi xar mi xar moom moo fondé màggalu Touba sëñ Touba ne kenn kon na koy màggal sa kër